Tamit suñuy micro né dinañ wër képp ko xamanteni rek jot nga nek ci soleil levant ba ci via ba ñong kay wo jotuñu ko mais dinañ ko jéma jot mom tamit également ñu ték ak mom waxtaan ak mom ñu xol jamm nan la mëna amé ci digënté mom ak sanex ci noné nak mbokk yi lañu tok ak ko xamanteni nda na la ci walum théâtre wax deug na xiyalla yag bëggal sénégalais mi mbay dosé wax deug na xiyalla man nak buma gëna nax ci mom moy mbay bersi bi bu ko nan grand gën ma cote alors nak dinañ wax yu bari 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 ci mom waye xamna yoyu dañ koy teunk après instant bi ñu wax ci li nga xamanteni moy débat bi waye actualité bi waye bala bobu mbokk yi dañ koy daldi bayyi mu nuyo mbokk sénégal yu koy sétane mbay ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu bala nga New York mbok internet diaspora 221 waaw ma ngi wax onjou bi la mine ci tan radio bismillahir rahmanir rahim ginnaw bi ñu santé yalla juñ ci yoonte bu tadib sallallahu alayhi wasallam di gërëm suñu ñaari wajur han di nuyu suñu mbok internet yi 221 ñom ma sha Allah toujours ñom ñu ngi ci cap bi rek tey ko donc lolo tax so len woté rek nit ñi dañuy bayyi lepp donc wuy ci len di sargal ñep di jox ñep sen waccu way di len wax ni yene ngi ties donc dal len jam acha merci beaucoup alors mbay ñu ñew directement ci actualité bi mbay buñ la xamé wax deug na xiyalla soleil levant contribuer na ci alors sa nekkin bi soleil levant avant pendant ak ba lay ni boñ ko mëna résumer avant ngay nek soleil levant période buñ la dougalé bir soleil levant lan la def ci yow lan nga ñu mëna wax pour mo mëna ñew par rapport ak sujet bu may buma bëgg dug ak yow waaw donc dama koy tank rek parce que yakarna ni yag na ko wax ci sama interview man 99 la commencé do mom la commencé art mais mom la commencé di dug ci art may nuyu di ñaanal bok sax lay wax Abdou Kader Diop mom nga xamni moma jappon ci loxo bis bi ci heure bi ni sax net ah bon waaw ci waaw Kader moma japp ci loxo waaw parce que dañ doon defantu ar fi donc bu ASC bi gagné ñun ñoy nek gérer xumbali gérer bu ciossane amé Kader nek bour ma nek jaraf wala ma nek jaraf mom mu nek bour ñu nek ci affaire bi mu nek ci ñun mais mom moma ñëk dugg ci ar parce que mom mi ngi commencé depuis janken d'accord waaw ak ñom Serigne Gadj donc di ligay nek xalé bu ndaw waaw suñu tourner ba paré ñambe sen dako japp ci loxo bobu mi ngi gëna nek xalé ay 95 ñew ba ci yaayam yalla nako yalla xare aljana mère Fatine Cissé donc ñew jox ko enveloppe bi ni moy cachem donc pour mom amogul sax majeurugul pour ñu jox ko xalissam waaw donc muy dem di ñew donc am succès man lu muy def am kër sa julluté donc makoy xol à travers ci mom affaire bi di nice di rafet ma dem ba nako man dama bëgg duggu jankene parce que dem di dem sen répétition di dem fep munema donc da ngay bind demande waaw donc nga jox mako ma bind demande bi dat kay jox ñu déposer ko waaw donc par la suite 6 mois affaire bi xeyna aboutirul parce que ci moment bobu donc ar yombul ak jël ay nit aussi tamit yombul parce que demande yi dañuy bari te ñom aussi dafa amone fuñu jëm ma tok taxirlu mais sama amitié ak mom ça n'a rien à voir ak ar wa ar daf ñu dap ñun man ak mom ban période nga dugg soleil levant parce que man 99 la commencé Aziz di ma répéter ak soleil levant junior comprends 2005 2005 la dugu presque okay. 2005 soleil levant lu mu def yow bari na motax ñu xam ma wa motax tay sumay dox ñu ne mbay dosé mi ngi nele lolou soleil levant mom moko def suma togué guest président de la république lolou soleil levant moko def donc bari na ay personnalité yo xamni suma jankonté ak mom yalla ak soleil levant mom motax liggéey bi fofu la jaaré fofu la jaré très sincèrement lolou dam koy accepter d'accord alors kon yag nga ak ñom ça veut dire yag nga ak ñom ba non yag nga lolou yépp du nga ci oui alors tay ñu gis ci kaw vieux babila ñëké parce que dafa nek élément soleil levant mu gën def révélation contrairement à yow li nga wax mom la wax sa contraire li nga wax sa contraire am la wax soleil levant mayu ko terrain
soleil levant may ko auto gisu ci won bopam dañ ko don chompal est ce que yow da nga bokk ak mom propos manam est ce que propos yoy mi wax yow mi nek soleil levant sentir nga ci sa bop comme quoi yow tamit dañ la don chompal wala li waron ak ñow carrément ñu ko don def bala may ñew ci mom nak wax ci d'accord bon dama la ci tontu bref rek par respect yow bi ma wowe parce que yag nañu xamanté tout à fait donc dam koy accepter ndax ciowli bu mu amé néna la pas mal de site wo nañ ma man len dama nek ci benen liguey tout à fait donc parce que amna lo xamni mom xeyna yow man ko comprendre mais peut-être buguma ku jël sama wax def ci intox comprendre nga mag mom xeyna liñu dal du ben pour commencer ah non du ben ok parce que du ben ben mom sama papa la dama juddou gis ko muy def art ah ma mag gis ko muy def art ma xamé gis ko muy def art donc kon man ak mom li tubab di wax nan y a pas photo lolou amul mom sama papa la ci art dafa fekk nak meun ak tour yalla makoy def nit ci nit garap di fekkante ci kaw lolou ne ci man ñom ñu nangul mako man nangul ni ñom sama père lañu donc limi wax dafa am ci ben côté bo xamni daf ko concerner mom ah mom xeyna mom la concerner parce que man mënuma ci sori très sincèrement solo bu fekkone ni man la concerner bama genn ci média man di wax solo ñewé ci man laaj ma lima metti dama koy wax waaw légui mom nga né dafa am lo xamanteni mom la concerner waaw donc amna lo xamanteni tamit yeen la concerner waaw yow ya tranché né amna lu ko concerner waaw légui lu len concerner yow lan la non lima ko len concerner yeen donc non lima concerner man waaw yow lima concerner man moy kat dama nek soleil levant waaw su amé ay problème wala ay détails wala ak lu mën ci doon xeyna ñu koy gérer ak suñu façon mom su féké ni c'est que problème dafa am ci digënté ak ñom mom mu ngi koy gérer ak façon mom est-ce que il faut ko nga may comprendre wa nga may comprendre bu baax parce que man mënuma dugg ci biir waxam té ci li ngi may laaj rek ci la lay mëna mais est-ce que rafet lu nga wax ji wa rafetlu wala ñak rafetlu xam nga mënuma ko juger ben côté dal wa nga juger ko est-ce que wax ji rafetlu wa ben côté lay wax wa mënun na baña démé ni parce que suma né la dama jiddu fekk len ñuy and waaw ma mag fekk len ñom ñuy and waaw ma xamé fekk len ñuy and ba dugg sen biir waaw kon yaaka na ñom sen biir ño gëna xamanté deug la très sincèrement wax mom day yanu mana dañ koy tek ci yoon mu tegu ci yoon donc so amé lula metti nak mom kilifa la mais xeyna ni la mëna réagiré parce que aussi tamit say sentiment ya xamni ngay génné mom ni la ko meuna genné mu genné ko non à ta place non nga don def bu nekkon non dama def non wa man mom personnellement wa man jour bu may man ndiasse la jour bu may wo media ñepp ñew tim ya may wax lu nga xamni ni luma metti la non su boba man soy dama dotuma gis non dotuma gis parce que problème mën na am ñu wax ci ñu ñew def interview ma wax ci problème bi mais suma jaralé rek man ma woté ba ñëpp tok ma nara dévoiler tous les secrets parce que boîte bo dem amna ay secret amna ciow sax nak amna non da fay am ba ci état bi amna ciow mais du ciow bu am rek dang koy yek am yo xam kenn du ko yek man bok bu don sama car non lay def non ngay def wa soleil levant musna la amel bor musna la amel khalis amel nañ la xaliss ni may xak yow ni non mais mus nañu liggey ñu ne xaliss bi gennagul ñu tok xaar waaw manam su may wax moy tok xaar xaliss ñew lool mom day am wa ñu tok xaar mais limay wax moy nga ñu liggey la ba pare fayuñ la est-ce que mus nañ la amel bor manam dal manam ni comme wir nga jouer ka ba pare est-ce que fay nañ la wir yeb parce que jotna cheikh en interview néna amul ben artiste bu nek soleil levant ta fay le wir ñepp lañ fay kon donc yow dug nga ci cadre wir wa ma ngi wa wir la nek étape par étape lay ñew très sincèrement wa wir fay nañ la lepp wala fay wa deglu mal bo damay mass noon gi man yalla moma tim wa ak ñima xam ke ni dañ don fayeku muy man ba ci mom sama papa vie ba ba ci mom la wax chaque fin de mois mu djégué ou mu sori dina jot salaire wiri waaw
lolou je pèse bien mes mots moy wax xamna ko bu baax wéri wéri hmm biñu commencé jot salaire waaw parce que salaire dafa am fumu commencé won hmm ñu dem ba ci biir gis ni salaire yi adéquat wul waaw ñu tok wax ci hmm ñu yok salaire yi hmm donc duma entrer dans les détails waaw mais ñun liñu bëggoon waaw pour ñu yok ko moy yok nañ ko hmm ou le 5 ou le 6 ou le 7 hmm ou ba le 10 hmm da ngay jot sa salaire d'accord waaw ni la ko defal ci enveloppe bin ce tour nga jot ko d'accord alors ñu ñow ci choix parce que mom en personne aussi cheikhou nangou na ni choix fayu parce que nekuton produit bu dox lan mo la muñ lo ba tax genno wax ne fayu wa motax xam nga aduna ku nek ak yeg yeg bi ngay démé choix nit ki duma ko critiquer li la pousser nga genn wax duma ko critiquer mais si sama xalat man bu nga xamni en tant que julit rek dé dama né meuna rafet ah bu yegé né choix doxul en fait wa mais nan nga nango ko nango ko jélé choix nga yegé na doxul arrêté na wa choix doxul parce que dafa am fumu joggé wa donc fimu joggé les principales concernées xam nañ ko donc meun na am ñi ci ñi nek ci digi bi téelu ñu comprendre mais biñu démé bi ci biir gis nañ ni égul dafa égul li ñu waron jot jotuñu ko mais momuñ fas yalla tok xol leneen japp nga ni lool ça se comprend man wa yow man la wax mané nak japp nga ni lool ça se comprend ba attends mënuma top ci luma gisul wa très sincèrement aduna mom man moma tollu fofu funtu am rek la bëgg nak parce que ci luma nek ni moy lu ñëpp nek responsable xam nga père de famille mam jabar am ay doom nek ci cœur famille je suis l'aîné gisuma yaay gisuma papa gisuma nijaay gisuma mam ñoo ñëpp deddu nañ won ma ginaaw tout à fait kon man sama aduna dafa wéet ba doylo yalla ak yonent bi gëm sama liggéey bëgg ko ma sha Allah mën ko lool duma ko wérenté c'est ça li wara ñëw nak su waré ñëw dina ñëw je sais pas duma yafous ku xam bay dosé xam ni ñakul fayda ku xam bay dosé xam du fowé liggéeyam mais de nos jours mbiri dañ ko war di xolaat ah dafa bëri yo xamné dañ ko war di xolaat production légui bari na ciow bala mé ñew ci dernière question bi production légui bari na ciow trop ciowal xaaliss bari na ci production trop lolou ban jangat nga ci am ben jangat dong la muy ban tank producteur bi taxawul waaw né dama bëgg li ñoo wo artiste yépp ñu tok ñoo leen fi lañuy commencé fi lañuy tambalé fi lañuy yem concerné yépp tok ñu tek big tek fay def contrat nga lire wala arranger nga bind signer xam lañ fa nekkon xam lañ fa tégon tank mi ngi am bala bala wax ni wax né tout temps mën nañ dem ci biir producteur bi ciang parfois du question ñak djuba di mais mën na ciang man défendruma kenn dé man défendruma soleil levant dé suma amé lumay défendre sama bop lay défendre parce que li da ngeen koy tek aduna bi yépp diko xol té mbay dosi sorti bu mu def ma sha Allah je touche du bois aduna dañ kay xol tout à fait kon man awma di neubal kenn ay jëfëm mais liguey bi mën na gëna rafet ni té mën na gëna professionnel donc soleil levant da nga japp né dafa am ay manquement wala wa amna touti manquement lolou c'est très normal d'accord ah c'est normal d'accord lolou mom dama koy wax c'est normal d'accord ñu ngi liguey tay ku dem ba ñame né production ñame que ni taxaw ci plateau bi té ñun doxando wuñu kenn yamuñu ak kenn mais parfois manquement yoy da fay dess d'accord ba tax ni day tax pour nga élancer wu bu baax sax da fay metti c'est normal buñu bëggé mo avancer rek dem ci kanam nañ wax li fi yaang ci dox ay djé aussi bo gisé na manquement amna nga bok ci groupe bi est-ce que jotul yaw nga wax ci wala nga génné ay solution aussi dina ay proposition dina la wax ben affaire wa man duma tok une semaine ou deux semaines wa demb lay mujjé wo jojo demb wa ci goudi la kay mujjé wo d'accord dama coupé même pas 5 minutes cheikh woma ñom ci benen détail buñ doon wax d'accord dañuy dégënté d'accord tout temps dama leni wax ni dañu xol ni ñu gëna améliorer liggéey bi dañu xol moytu wax ji ak ciowli parce que tamit ci ben côté ñun mais kuy liggéey bëgg nga kër dëgg kuy liggéey bëgg nga auto kuy liggéey bëgg nga so rombé di dox
ñu bañ la yërem té ñun artiste ba ci yow mi artiste nga ay noble lañu tout à fait ñi ñi dañuy gis dila bégué di contane ci yow nga genn dem ci xew ñu lay xol nga genn dem ci ay nit ñu xol noy togué noy waxé lu nga sol lool yalla mo moñu ko défal mënuñu ci dara tout à fait mais nak ñu ngi sante yalla ba nga xamné ni donc ar amna fu ko soy la wa jogué amna fu mu ko tek deug la wa légui na gëna ak bar bi té ñu moytu ciowli c'est important moytu ciowli lool mo fi nek mais boudé nak ci cadre ay jeux wala créer ay situation yo xamné bon sénégalais mënañ ci attaché ou quelque chose comme ça lool titouma ci deug la donc ben ñu gën ko professionnaliser c'est ça d'accord lool lool mom man titouma ci d'accord parce que néna len fi automatisme mo fi am day gaaw machallah waaw do ci jang nañ ko suñu teud di nelaw bu ñu né tajabon ñu né wëlé c'est important mais limay bëgg rek moy waaw ngal nañ waxtaan mu rafet billahi dañu wara waxtaan mu rafet parce que œuvre après da fi dess wax yi da fi dess suñu domi aussi après dañuy mag suñu ñom papa yi li lañ fi nekké won am ndjay joxul jo nangam sangam gëtt gëtti ku nekk na liggéey ku nekk na jox nit ki limu wara mom mom ko sénégal jëm kanam ñu liggéey c'est important dernière question bi ñu bari dañu nan saner jojo ak cheikhou ak saner jojo ak aziz ñan ñom ñoo ngank soyé lo won wayé nak buñu gissé var ci fiaba ay at yi ci ginaaw ci ganalé li nga xamanteni moy aziz ñan bi dafa wax ci ben vidéo bu mu doon taggé nga xamanteni moy saner jojo ak cheikhou na mu né ñom ñoo nek dakar di sonu ñom ñuy teud dina la manam yeen yeen restaurant soleil levant ñom ñett ñoy nek dakar di liggéey yeen gën ni nelaw tay mu ñëwaat né gisul bopam alors ñu bari nan ñoo dina la wax ñaari mbir yow ya yob sa bop var d'abord waw suy neex day neex rek te day gëna neex aussi suy ñaaw kon aussi day ñaaw tamit te day gëna ñaaw fim ko tollon ci bis bobu ci nganalé gogo bañu ñëw mu wax ci ñom lu baax fam fum ko tollon am fum nekkon lo rek la ci moment bi dafa am fum ko tollu am ci fumu ne donc motax mu gis ni ni warna meuna wax lolou parce que lolou la gis ya ngi deg fi may waxe man ou que ñom ñet ñoy soye l'avant ou yor ñu soye l'avant man xam wala xam bima xame ñi def askanu lawbe ak lamb ji ñom ñet lañ waxalon te ñep liggey nañu waaw ñi def sa neex morto jange waaw ñom ñet lañ waxalon waaw te ñun ñep liggey nañu waaw comprendre nga waaw wa est ce que tay lañu bëgg comprendre que ni ñom ñet ño nek ci kaw peut-être di gérer situation bi wala di gérer situation bi mais kon liñu jallon ci ginnaw xana kon ñom gisunu won ñom ñet do nga ñoy gérer situation bi té pourtant la fa nekkon ñu tek ko ci kaw table mais pourtant wax deug yalla askara lawbe lamb ji ñu ko tourner mois de ramadan mo metti trop très sincèrement ñep wo di tourner mais gisoon nañ liñu tégon ci table parce que lool mo fa nekkon caché bëgguma la ko won wax mais lool mom mo fa nekkon lolu mom mo fa nekkon donc ko ñu tok ba tay di wax ñom ñet d'accord mi ngi nonu légui nak man de man ah ku nek comme par exemple sama papa mi ngi polygam xolal sama interview sorte yu momu jey def yeb buñ ma laaje loy sétane polygam la leni wax parce que dafa neex waaw dafa xew de temps yi te kikoy def di suma nit ña fa nek di sumay natango di samay di samay xarit non musuma ci jouer wawa guñ la non da yo japp na da nga xewi ah non parce que degg na ñu lan wa soleil levant da nga xewi gaay lool lay wax de waw xam nga gaay ci biir gaañ waw man nga ci am ga waw man nak yalla dimbali na ma produit lu muy dox di dox ta nek biir ties wax degg yalla bu nexé ma apprécier ko waye jamais au plus grand jamais limay wax ni nit duko var parce que duma ko def suma tourner tolé ci ay nit di tourner mais kat sama téléphone dila wo pour ñeu tourner bob ba dama baye carrière art oh wa bien sûr man tolo ko mo fof wa non man nak bu mag la bar bi aljuna dal non man nak bu mag la lepp li ñi def entraînement la ci man aha barki yonent bi la lay wax mané may xalé yu bess yi légui dañu féroce dé
D'accord. Yo, tu me parles de féroce. Wow. Te bon ñëwé ci art. Wow. Féroce dang koy dindi tek ko fay parce que doko gis. Ah. Je la lay wax dé. Wow. Man écoute la lay wax, expression de visage la lay wax. Wow. Je de corporel man lool la lay wax dé. Wow. Ya mo wax féroce. Wow. Xew nga, xëm nga. Tourner nga ak yoy yoy nga may wax man waxuma yoy de wow. Nga xamni da nga koy beuret 2 mois 3 mois après kenen ñew def lenen après kenen ñew def lenen ñu top schéma bobu non non c'est ki nga andal dafa na ma qu'est-ce qu'une voyelle manako c'est la femme du voyou wow. Lolou yag na trop te ba légui ba légui da koy xol di dé ak yenen yo xamni feug toguñu yoy dañ mako jox rek ma té yoy dañ mako jox ni ma té rek jox donc pour lu tax wawuñ la ba légui ah mais attends ligé buy dox xam nga ki tourner lolou biagi la wow. Je suis nuit de passage. Mm-hmm. On se connaît très bien. Moi, je suis viré. Biagi, moi, je suis viré. Bon, c'est mon ami. Mm-hmm. Biagi, demain, Biagi, demain, dès qu'on te téléphone, demain, mm-hmm. talk du Wartan. Et Boulay, beaucoup de temps. Ça m'a écrit là, nous sommes. Ça m'a. Québec, tu vas me l'aller. Moi, Biagi. Ah, moi, Biagi. Mais ok, moi, il m'a l'air wow, ok. Wow, donc, moi, demain, talk du Wartan. Tu as rien ni à faire. Mon gars, moi, banyagis chili. Mais demain, mon anek chili, banyagis ma chalolo. D'accord. Wow, parce donc, que. Donc là, y a qui banyagis chili, bataille. Amo problème. Non, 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 non. Wathio ay di wax Sénégal li mo fi am nañu nek ci jamm han di nek ci salam parce que aduna mu solo man fi makoy jappé rek gis nga yi yépp yefi aduna la kuy liggéey nak bëgg nga am bëgg nga tekki bëgg nga mel nu né d'accord ku nek rek nako xol sa bop do to fa donc kaddu yi ma fi yëkëti aussi moy li wax rek vieux sama papa la sama kilifa la waw comme gor gui ñi ngi tok suñu nek sama papa nek sama kilifa dama leen jox ciir trop très sincèrement donc lam wax dafa fu ko toll daf ko engagé donc indil na la ci ay léral du ci yaq dara donc di wax sénégalais bientôt mbay dozé mom bu leen ko nam ya am go keur auto nak auto keur ak auto bo ci am wa attends légui man na la poser ben question dé da man may laaccé wa ma wa légui xana ma mel ko laaj ma wa may mako wa may naal ko laaj ma Sénégal waaw so dawul auto waaw dañuy japp ni amo xaliss waaw lolou mo amna dañuy japp ni yow tekki wo dara waaw ah d'accord suñ la fekkul sa keur waaw boy tej yow donc waaw dañuy japp ni tekki wo waaw dañuy japp ni tekki wo waaw lan moy am xam nga lan moy am keur ak auto moy ma joggi fi à 100 mètres ñu and di dem duma la wax ben yon nañ jadd nañ tourner nañ wëndelu fuma neex la jaar heure buma neex la yew suma joxe sama dépense lima bëgg mom la ma soxna ci di togal jaxaw fi la dekk kenn mo fayeku bor police taxaw sama kër gendarmerie taxawul sama kër kenn bakuma duma sacc duma tirian lolou moy recherche auto ak kër da ngay liggéey te kër kenn du ko bula yalla dimiliwul nga tok ku melni président bu baax rek Macky Sall dama koy nuyu waaw tok ba ci yag xol li ngay def rafetlu ko tok na la kay ma dimili la may la keur ndax mérité nga ko wala ben bonne volonté wala nit kou la bëgg sop la lol yëkëti keur may la wala yëkëti auto may la ñi ñang koy def mais c'est pas donné à n'importe c'est pas donné à tout le monde na gay bay di focaliser wu na am auto pour nit ñi respecter la auto nécessité la da ngay garé ci keur sa jabar bu fébré nga duggal ko ci so amé say xarit ñu am xew wala dara nga jël len duggal len ko ci fomelu am fulak fayda nga duggal ko ci keur jënd terrain fondation